أعزني الباقي من الشيطان عند الممرية وفي الأوتان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني سوي الملاهي والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين ومن اختفى بهديه إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا القديم وعلى قدوتنا باب المريدين Maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki internet yi DMTV fa ngeen mën a nekk di wax yi fasantikoo ñu ngi leen di siyaar ginnaaw ba ñu sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ak Maam Cheikh ñu ngi leen di gërëm di leen jox seen wàccuwaay di siyaar ki nga xam ne lañ jàkkaarloo mu yar wàllum réalisation bi ak wàllum caméra bi muy sëñ El Hadj Yëng waaye noonu la ñuy siyaaree kilifa gi DG ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam di leen béggee waat baax a baax di ñëw rek seen émission bi nga xamante ni moom lañ duppee waxtaanu koor ñu toll ci seen ñetteelu numéro seen ñetteelu numéro nag tey mu mel ni yi jàlloon wax na lan mooy koor ak fan la wàcc ak lu tax mu wàcc ak ya ca aju tey nag fi ñu war a ñëw mooy farata yi incha allah ak sunna ya ca aju ba temps bi may ni ko rek incha allah ñu développé ci lépp incha allah mu mel ni farata lépp loo gis ci ndigali sunu borom yi muy julli di natt asaka di woor ak ya ca aju day am ay farata am ay sunna am ay ngëneel am ay makruh ya ca aju farata nag mu nekk mbir moo xamante ni bi mënut a ñàkk ci mbir bu jógee ci mbir ma day yàqu ci lépp lu mën a doon bu ci farata jógee mbir ma day daal di yàqu farata nag ci li nga xamante ni mooy koor mu mel ni bariwut comme ni ko sëriñ bi jàngale ci tasawudu sixaar farata day tënku ci ñaar faratay koor mi ngi tënku ci ñaar moom la ko ba ca njëkk mooy nga yéene nag ba ca palaasam mooy ci xol nit ki ci xol lay yéene fu mu koy yéene ci guddi gi lay yéene du bàyyi ba nelaw ba bët set mu di yéene déedéet donte sax foofu am na borom xam-xam yi wax ne bu fekkente ne woo kooru coobarewu la moom amu ci solo mais bu dee weeru koor moom yéene da ngay ci guddi gi ngay yéene foofu nga yéene ci mais nag genn yéene gi day doy ci mbooleem weeru koor gi yépp waaw kon ba ci njëkk mooy yéene moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni man lam yubbitu siyaama qabla al fajri fala siyaama lahu nee na képp koo xamante ni fanaanu woo koor fanaanu woo yéene koor maanaam yéene koor fekk fanaanu woo ko nee na amoo koor kon yéene gi balaa ñuy salaatu nga koy yéene ci guddi gi lay doon waaye itam yéene mu am importance bu am solo lool ci kaw ci lépp loo xamante ni sunu borom digle na ko moo tax am na hadis boo xamante ni ñu ngi ko déggee ci ki nga xamante ni muy Seydina Omar radiyallahu anhu mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni mbir yépp dafa tënku ci yéene ruwiya an Amr ibn Khattab radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulillahi yaqul innama al a'malu binniyatin wa innama li kulli imri'in ma nawa kon ponk bu njëkk bi mooy yéene ñaareel ponk bi mooy nga fegu ci lépp loo xamante ni day dagg sa koor lu mel ni lekk lu mel ni naan lu mel ni xool lu xaraam lu mel ni yaja aju yooyu kon ñaareel ponk bi mooy alkaffu anil muftiraat min tuluu'i shamsi ila ghurubi shamsi min tuluu'i shamsi ila tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi maanaam nga dogg ci lépp loo xamante ni day yàq koor li commencé fajar gi xare ba ñin timis di jot moo tax sunu borom wax ci alxuraan ni wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min xaytil aswadi minal fajri summa atimmu siyaama ilal layli sunu borom nee na lekk leen naan leen waaye bu demee ci fajar ba nga xamante ni mënees na xàmmee wëñ gu ñuul wëñ gu weex na nga fa arrêté daal di continuer kon maanaam niñ ko mën a déggee kon niñ ko mën a jàngalee gis nañ ni 5h30 la ñuy faral di salaatu kon fu mën ngaa lekk maa naan mais bu 5h30 jotee rek amatul droit lekk wala nga naan ba keroog ñuy dog ci 19h30 comme niñ koy xamee ci fi jamono toll kon noonu mooy ñaareel bi nga xamante ni mooy farata bi loolu nag sunu sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul tënk na ko ci tasawudu sixaar nee na siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani niyatuna wa kuffana an muftiraat li wacci baaqil mut'imil bi tayyibaat dégg nga sëriñ bi nee na koor kat ñaari farata rek la amul yokk amul wàññi ba ca njëkk mooy yéene ba ca topp mooy nga fegu ci lépp loo xamante ni day dog sa koor ngir jëmmi suñu borom ji nga xamante ni bi mooy aji lexali ji kon mu mel ni farata yi ni ngi noonu bu demee ci sunna yi moom it bariwut day toll ci ñett sunna yi bariwut day toll ci ñett comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon na ni masnuunuhu salaasatun inda labib ta'jilna al-futuru min ba'dil xurub wa thani taqiru suhuri layla thalitha kaffu lisan xawla sëriñ bi dañu ko tënkal kani
li nga xamante ni mooy koor dafa tënku rek ci ñetti sunna. Ba ca njëkk yow soppe bi nee na mooy teel a dog ginnaaw ba nga xamante ni jant bi sona, bañ a yeexantu dara saa bu noddee rek nga daal di dëgmal ci li nga xamante ni mooy koor gi mooy dog koor gi. Ba ci topp mooy yeex a xëdd. waaw bu ñu demee ba nga xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek gis nañ ni 5h30 ci la ñuy arrêté. kon foofu fu 5h yoon nga bàyyi ba 5h nga daal di xéwlu bu fekkee ne sax lekk yeexut nga xamante li ngay lekk mën ngaa bari du weesu 5 minutes nga xamante ne 5h20 day fekk nga xéwlu ba pare 10 minutes nga mën cee borosu mën a préparé wu daal di commencé koor gi. kon ñaareel bi moo kon loolu mooy bokk na ci sunna yi. ñetteel bi nag mooy nga fekk saw làmmiñ ci ay wax yu amul solo yi, ay caaxaan ak ay léeb ak yu kenn xamul yooyu da nga koy fegu. waaw maanaam loolu mooy ñetteel bi. moo tax mu ni al awwal ta'jil futur athani taqiru suhur. ci loolu yëpp nag ni ko sëriñ bi jàngale noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci benn hadis daal di wax ni la tazalu ummati bi xayrin ma ajala iftara wa axaru suhura. sama xeet duñ dañ mukk di nekk ci jàmm li fekk ñi ngi gaaw a dog di yéex a xëdd. kon loolu dafa am solo, xëdd mu nekk lu am solo ndax tasaxaru fa inna fi suhuri baraka. yonent bi nee na ngeen xëdd ndax xëdd kat barke da caa nekk. kon mu mel ni loolu bokk na ci sunna yi muy ñett yooyu mooy teel a dog ginnaaw bu noddee ak yaa xëdd avant ñuy salaatu ak maanaam daal di fekk saw làmmañ ci lu bon ci bañ a wax ju bon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxal na ni képp koo xamante ne bi bu noo bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan sunu borom soxla wut sax ñàkk lekk waaye itam soxla wut sax ñàkk naan. kon ñett yooyu mooy sunna yi. waaye nag bokk nañ ci li nga xamante ni mooy koor liñ ci sopp nag bari na. bokk na ci jàng alquran, bokk na ci jël ab xéewlu daal di koy jox doomu aadama mu dogee ko moo xam moo tàndarma wala ak lekk nga jox ko nit comme niñ koy falal di gisee. mu dafa am solo lool nga xamante nit ki da ko war di bàyyi xel di joxe ñuy dog di joxe xeet yooyu dafa am solo. bokk na ci te nga jokk ak mbokk, bokk na ci defare ak saraxe, bokk na ci ngay def lépp loo xamante ne bii jëf yu baax la. kon yooyu bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko. jàng alxuraan, sikkar, yor sa course di wér dag yooyu mel noonu dafa am solo lool ci li nga xamante ne bii mooy koor gi. kon mel ni mbokk yi loolu yi mooy li nga xamante ni moom la leen indil tey ci seen numéro bu ñetteel bi ci li nga xamante ni mooy koor ci farata yi ak ci sunna yi ak li nga xamante ne bii mooy mustahabaat yi. kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.